waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ci di waxtaane ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ci bind bi weesu ñi ngi doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon dunde jikko gënale sa bopp gënale ñeneen ñi ci sa bopp nga xam ne da ngay soxla dara keneen soxla loola nga nang ko jox yow te toog tuddoon nañ ci ay misaal yu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jikko boobu daf ci doon yar saxaaba yi ndax dafa bokk ci jikko yi nga xam ne fondement la ci jikko yu baax yi jikko la boo xam ne nit ki bu ci xasee yaru lim mën a yor ci jikko yu baax dafay bari dafa am ci jikko yi ay xeetu jikko yoo xam ne boo ko doon xool ci nit ki dafay mel ne fondement la ci moom yeneen jikko yi nekk ci kawam di ci tege wala boog boo ko doon misaal ci garab day mel ne dàtt la yeneen ya doon ay xob wala ay bànqaas dafa am xeetu jikko yoo xam ne noonu nga ko mën a misaale nit ki bu ci formé woo ba man ko kooku datt bi day dëgër garab gi datt bi dëgër na bu ko defee datt boobu nag mooy sax ay bànqaas ak xob ba sax am meññet jikko bi dafa bokk ci yi nga xam ne datt lañ ko mën a tudde wala ay reen kon nañ xam ne kon lu am solo la ci jikko ndax kat jikko bii muy isaar muy nga mën a fob li nga xam ne danga koo soxla jox ko keneen yow te toog mooy waral nag nit ki mën a joxe njariñ waaye mooy waral nit ki mën a def li ñuy tudde tadxiya mooy sacrifier boppam ngir xeet wi ngir jariñ xeet wi te loolu xam ngeen ne bu baree l'islam daal di avancé bu baree
lu baax day daal di tas. jikko bi bokk na ci ay njariñam moo di ni ki ko xas jikkoo de duutul mën a lor nit waaye moom day bëgg di jariñi rek waaye duutu bëgg mukk moom di jariñoo nit ñi wala mu leen di lor. xam nga ne ki nga xam ne lii da koo soxla aajo woo na ko bëgg na ko xir ca lool mu mën a jël loolu jox ko keneen toog moom te yaakaarul ca kooka ak fay yaakaarul ca moom dara lu dul rek ngërëmal borom bi tabaaraka wa taala loo kooku mooy wane ne kon kooku bu fekkoon fii alali jàmbur ay milliards ba ko doon tegal fii rëy na koo jël ngir naan da koy sàcc déedéet kooku soxlawul lool weesale ne boppam foofu moo tax dafa am jikko yoo xam ne bu ko nit ki xasee yor daf koy daal di aj fu kawe ci ay gisinam fa muy xoole da duutul bokk ak fa ña ko yorul di xoole. waaye nit ki bu ñàkkee jikko bu mel nii moo koy jural nag nit ki dem ba nga xam ne moom safaan bi lay yor muy ananiya. jikko bii dafa am beneen jikko bu bon boo xam ne moo jàmmaarloo ak moom. jikko boobee mooy ban mooy sama bopp moo ma gënal ñi ci des ba nga xam ne mbir mi doonte maa koy jël man dong jariñoo ko nit ñi toog man loolu laay def man daal li ma itteel mooy sama intérêt. anani lañ koy wooye mooy ki nga xam ne danaan man moom li ma itteel mooy man sama bopp xoolul keneen kooku ki yor jikko bu bon boobu moom tay bu ngeen tegoon fii alal mu leer ne ko moom bu ko jëlee moom day jariñu da ci am kër gu rafet taal ay kilomètres séré mu waaye alal dooju bu ko jëlee ay nit danañ faatu fële ndax ñoo ci waroon a faju wala ci lañ leen waroon a tabaxale lañ war a fajoo wala feneen moom danaan man dama koy jël dund gu neex keneen sama yoon nekkul ci moom buy dee na dee yàlla nañu yàlla musal. te tey buñ gisee suñu réew mi tey li ñu gën a baare gën ñoo andil ay problème ci suñu dund mooy jikko ju bon bii moo tas ci xeet bi ci des nag bu baax bi daanaka léegi ku ko yor sax dañ naan kii ab dof la. nit ñi léegi niñ leen di jàngale dañ naan la daal daanaka koo mën a nax ba nax ko naxal koo mën a njub jàng ba jël lim yor jëlal buñ la dénkee dara fexeel daal ba defar ci sa bopp teddal daal yaag say mbokk balaa mu lay raw parce que boo ci teddul keneen da ciy tedd. waaye xalaatuñu jamono bi ngay tedd ci alal ji ñu la dénk te muy alal joo xam ne ñépp a ko bokk ne boo ci teddee ay junni nit danañ ci loro ndax seen alal la joo xam ne danga ko war a def fa nga ko war a def te boo ko fa deful ñoom ñëpp dañuy loro waaye yow sa yoon ko ci dañ naan la teddal yow yaag sa famille keneen bul teddee moo xam bu teddul moo xam. ay jafe-jafe yu rëy yoo xam ne tey société bi ñu ngi koy dund te fekk ñàkk jikko bu baax bii moo ñu koy yóbbee fekk bu doon ne jikko bu baax bii lañ yoroon kon kenn waxatu ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne jikko bii moo ci raw ñépp waaye ci la doon former saxaaba yi parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw xeet lay former moom nekkul ne li ko itteeloon rek digganteem ak boroomam moom mu doon ku baax yàlla bëgg ko yu mel noonu jikko yu rafet yi nekk ci moom mu daal dem yoonam déedéet waaye li ko itteeloon mooy muy former ay génération yoo xam ne bis buñ baree ci kaw suuf léegi waa suuf baax léegi lépp baax. moo tax jikkoom yu rafet yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci daan former saxaaba yi. lan moo tax ñuy nettali lenn ci saxaaba yi ndaka lañ doon dunde jikko bii bu ñu xamee ne lii la yonent bi nekkoon doon ko dund saxaaba yi nekkoon te doon ci dund ña saxaaba yi yarit lool lañ nekkoon dëgg la waxtoo wi moo ñu dul may ñu topp ko
waaye ni ñi defi nii ci saxaaba yi buñ paree mën nañ cee teg taabi'un yi ak ñi ci topp ak ñi ci topp loolu kon daf ñuy wan ne ñu nit buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala bëgg mel ni yàlla gërëm nii la ñuy mel lii mooy jikko yi yàlla gërëm ñi yàlla gërëm woon seeni jikkoo ngi nii kon ñu nit nii la ñuy war a mel saxaaba yi dafa am benn saxaaba boo xam ne Abu Talha la tudd Abu Talha moom ci wàllu Ansaar la bokk dafa amoon ab tool boo xam ne am na fa teen bu fa nekk tool boobu Bayruha lañ ko daan wooyee Bayruha niñ koy maase ñenn ñi ne Bayruha ñenn ñi ne Bayraha ñenn ñi ne Bayriha yooyu yëpp ay xeeti maasin la noo ko maase baax na moom ci baat yi nga xam ne noo ko maase mu dem tool boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fa daan dugg léeg-léeg di naan ci ndox mu neex mu fa nekkoon tool boobu teen ba fa nekk dafa am ndox mu neex mu ca nekk yonent bi daan fa dugg léeg-léeg di ca naan suñ borom bi tabaraka wa taala bi mu wàccee aaya bii ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ne du ngeen amul mbaax mukk mbatti ngeen di dépenser ci li ngeen bëgg Anas nee na bi aaya bi wàccee Abu Talha dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla day borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ne du ngeen am mbaax mbate ngeen dépassé li ngeen bëgg ci li ngeen bëgg daan ne ko wa inna ahabba amwali ilayya Bayraha nee na ko sama alal ji la ma ca gënal mooy Bayraha mooy teen mooy tool boobu noonu daan ne ko nag wa innaha sadaqatun lillah arju birraha wa dhukraha inda allah def naa ko mu doon sarxe fa yàlla allahu akbar tool ba ci boppam la jël rek joxe ci yoonu yàlla te tool boobu mooy alal ji gënoon a foor ci moom mooy alal ji gënoon a foor ci moom mu ne ko fa daa ya rasulallah haysu arakallah tool bi jël ko def ko fu la yàlla wan man daal joxe naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne loolu de alal ju am bénéfice la mooy kon njaayante wi nga def joxe sa alal ji ngir yàlla loolu de am na bénéfice daan ne ko dégg naa li nga wax daan ne ko gis naa nga def tool bi ci ñi nga xam ne ñoo la gën a jege xool sa mbokk yi ñi la gën a jege nga jox leen lay génne ci tool bi mooy nga def ko benn waqf tool bi moom dafay continuer des waaye lu ca génne nga jël alal jooja jox ko ñi la gën a jege loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee gindi ki nga xam ne dafa bëgg a def ci yoonu yàlla wan ko fan lay tàmbalee wala que nga jël sa alal jooju daal di dem rek ci ña sori jox leen ko te fekk ñi la jege ñu ñàkk a ngi ci ñu aajo danga war a tàmbalee ci ñi la jege ñi nga xam ne ñoo aajowoo te jege la nga tàmbalee ci ñoom bu fekkee ne da ngay def ci yoonu yàlla xoolal sa biir famille mën naa am ci ñoo xam ne mënuñoo am sax dépense am ñoo xam ne ñi nga am ay bor am ci ñu ci feebar te mënuñoo faju tàmbaleel ci ñooñu nga dimbali leen bala ngaa génn ci àll bay dimbalee feneen kon kii lan la def mooy isaar mooy tool bi amul dara lu ku gënal ci alalam ci tool bi fam ko tollu rëy na waaye mu nangu koo jox ñi ñàkk ñi mu nangu koo jox ñi ko aajowoo te toog moom loolu fan la ko jànge mooy ci aaya bi borom bi ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun gis nga aaya boobu loolu la ñuy jàngal wan ni yoonu lislaam yoon la woo xam ne du man dama bëgg lii rek maa koy téye wala lii moom man rek maa ci yey waaye da ngay bokk ak nit ñi li nga am bokk ak ñoom sa coona bokk ak ñoom sa lépp bu fekkee ne da nga bëgg a baax l'islam diine la joo xam ne diine dimbalante la diine la joo xam ne diine xeetilee la maanaam da ngay ñëw di xeetili ñeneeni nit
ci sa am ci sa man-man ci sa lépp waaye du diini joo xam ne day digal nit ki rek mu naan man sama bopp gis nga dundin yooyu tey ñun ñu ngi koy royee ci ñeneen ñu dul ay jullit ñeneen ñooñu ñooy ñi nga xam ne ci lépp ku ci ne daal sama bopp man ngaa romb koy dee ci mbedd mi sax nga romb ko nga dëgg ko dem sa yoon doo ci faale dara sama bopp amoo soxla ci keneen diini l'islam du noonu de moom diini la joo xam ne da lay digal ngay xeet li ñi ci des ngay bokk ak ñoom sa alal nga di leen dimbali ngay jariñe moom diini la joo xam ne du ne la yamal ci sa bopp rek di jariñ sa bopp waaye jariñal xeet wi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon dundee mook saxaaba yi dañ doon jariñ si nit ñi jariñ moo tax ki gën ci nit ñi sax mooy ki ci ëppal nit ñi njariñ comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe waaye ki nga xam ne moom boppam rek lu mu am boppam lu mu lépp doonte day fop ay milliards yi denc ci banque bi nit ñi dee ak sonn moom fa alewul yooyu moom boppam moom daal boo affaire am baaxee lépp baax na boppam kooku musiba la kon xoolal saxaaba bi fi mu tolloon allahu akbar ñu mel nii de bu ñu bare woon suñu société léegi ak ñàkk jóg ci société bi léegi ñu gis kon ndeysaan jigéen goo xam ne borom këram faatu na du amati ku ko yor mu nekk di sonn bay génn di laaj naan may leen ma jeex ci société bi léegi ñu gis kon nit ñi feebar ba amuñu ku leen faj ñuy taxaw ci jàkka yi naan ay waay faj leen ma jeex ci société bi léegi ñu gis kon problème société yu bari yi di am nii yëpp jeex parce que nit ñi dañuy jariñante dañuy fopp seen alal yi di jox keneen fekk ñoom aajowoo nañ ko sax waaye ngir wut ngërëmal borom tabaraka wa taala mooy tax ñuy def loola yàlla nañu yàlla boole ca ñay melokaan woowa ci dars bi di ñëw ñu àggale ci saxaaba yi naka lañ doon dundee jikko bi ndax ñu nit ñu mën leen caaroy subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا رب